بالله من الشيطان الرجيم قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalal Serigne Saer Mbaye nekk xalifa kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yàlla na fi yàgg lool ci wér. bu ngeen gisee suñu jataay bu tedd bii nag ngeen xam ne alquraanul karim moom moo ko waral ci daara ju mag ji nga xam se ni suñu sang bu tedd bi di Serigne Abdoul Aziz Mbaye ibnu Cheikh Ibrahima Mbaye moom moo ko yor waaye nag mu dippee ko ki nga xam ne ni réew mi yëpp ko xamoon ngir xam-xam nawloo ko it ngir lislaam muy Serigne Sam Mbaye muy daara yi Serigne Sam Mbaye lan lañ xewle bisu diine bisu lislaam bisu alquraanu karim waaye bis bi nga xam ne nag dañ koo tànnal dongo yi nga xam ni ñoom la waajur yi tànn dénk ko sëriñ bi ngir mu jàngal leen yar leen tarbiye leen xamal leen subhaanahu wa taala yàlla suñu borom bis boobu nag moom moo jege si waaye ba ñuy dem nag dañoo dend ak sëriñ Saer mi nga xam ne tey kenn la ci daara ji waaye kenn la ci kër gi mu yëkkati kàddoom ci appel bi nga xam si tey moo jëm ci bis bi nga xam ni moom la ñuy waajal fii ci daara yi sëriñ Sam Mbaye. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu bokk nu jéggal waaye di leen nuyu tey ci turu Cheikh Abdoul Aziz Mbaye ibnu Cheikh Ibrahima Mbaye ibnu Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye radiallahu taala anhuma niñ ko waxee léegi nag sëriñ bi mooy nuyoo ñu fas yéene waajal bis boo xam ne bis bu tedd la bis bu mag la bis bu màgg la ci lislaam waaye bisub alquran la di bisub képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah bis boobu nga xam ne ñi ngi ko war a waajal incha allah war koo taxawee la 13 incha allah ci mars bi weeru mars bii ñu nekk muy bis boo xam ne bisub alquran la daara ji nag nga xam ne ci lañ moo ko fas yéenee taxawal comme ni ko sëñ May sa waxee léegi daara ji ñi ngi ko tudde Cheikh naa Cheikh Sam Mbaye moom Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye daara ji nag ñi ngi ko sos ci ndigalal Cheikh naa Cheikh Abdou Salam Mbaye moo joxoon ndigal Serigne Abdoul Aziz Mbaye mu sos daara ji ñu tudde ko Serigne Sam Mbaye radiallahu taala anhu ñi ngi ko sos nag ci 2004 booba ba léegi daara ji continuer di wéy daara ji continuer di dox boobaak léegi bari na ñu fi mokkale ab lim bu takku mokkale nañ fii ci daara ji waaye xam ngeen ne daara bi jotagul woon a maanaam wut ab bis ndax li ko waral mooy ki nga xam ne moo sañc daara ji daf koo def daara joo xam ne li wacillaahi tabaraka wa taala rek la da ko ubbi ngir yàlla di jàngal doomi jullit yi te maanaam du leen fayu moo taxoon di wut sàkk ab bis wala di wut bis bu nuy tari loolu amul waaye ku ne xam na ne jamono mooy dox te way juru ndongo yi ak ndongo yi maanaam mën naa ne sax mayuñu ko jàmm ndax seen moroomi daara yi niñ koy defee way jur yi gisee loolu te ak soppiteg jamono loolu moo waral na waaye sax mën nañ ne du bëgg-bëggu sëriñ bi moom la ko gënaloon mooy calam nekkoon ca 2004 ba ndëgëni si mu continuer ci loolu waaye nag yenn saa yi day am foo xam ne bu fa yeggee doo moom sa bopp looloo tax ñu fas ko yéenee def tey jii bari nañu fi mokkale ci ay ñoo xam ne ñenn ñi sax ay kilifa lañ léegi mënees na cee tudd rek sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne doomu Serigne Cheikh Lo la ma nga ambassade bu Koweït ak ñeneen ñoo xam ne jataay bi du nu may ñu lim leen njàng mi it ni muy doxe fii ci daara ji daara la joo xam ne ni ma ko waxee léegi mën nañ ne ñetti pàcc lañ ko séddale pàcc bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy jàng ñu leen di jàngal li wacillaahi tabaraka wa taala nga xam ne seeni wayjur kenn laaju leen dara ñëw daal jàng yàlla ngir yàlla akub yonentam am na ñoo xam ne fi la ñu fare nekk fi féete ci daara ji dara waru leen ci seeni wayjur kenn laaju leen ci dara sëriñ bi daf koy def ngir yàlla am na ñoo xam ne it nag ñoo fi indi seeni njaboot indi fi seeni doom ñu interne fi ñu xam ne ku jox nit doom maanaam mu di ko yendu ca moom di fanaan ca moom dëkk ak moom dana am lu la war
moo tax ñoom kenn forcé wu leen ci lii wala ca laa waaye ñoom ñooy seet la nga xam ne yëkkati nañ ko ca seen doole ngir jàppale ko maanaam seen xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. am na it ñoo xam ne ñi ngi ci yeneen école dem di jàngi waaye fii la ñuy jàng see alxuraan muy bu feet amee ñu ñëw jàng si bis yi nga xamante ne si maanaam jànguñu ko ca seen l'école it ñu ñëw jàng si fii maanaam ñuy jàng di wàcc la kon. loolu mooy li nga xam ne mooy programme mu maanaam daara ji kon nag mu nekk bis boo xam ne bis bu ñu war a wane la lenn ci li nga xam ne xale yi maanaam jàngal nañ leen ko fii su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax xam na daal sëriñ bi mu ngi woo képp koo xamante ne si yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah di ko tàmbalee nag ci mbokki boppam yi nga xam ne moom ñoo bokk Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye di leen woo ñoom ñëpp xëy na lim bi du kii waaye bu ñu tuddee rek maanaam kilifa yi danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp kon képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci kër maam Cheikh daal sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bis bi mi ngi lay woo ci bis bi mi ngi lay woo ci bisu alxuraan bi képp koo xamante ni si it ñoo bokk diine lislaam sëriñ bi nee na fàttewu la mu ngi lay woo ci bis bi te mi ngi lay yëgal bis bi kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax képp koo xamante ne si dégg nga woote bi même bu carte yi yëgsiwul ci yow it yëgal na woote bi moom mooy woote bi lislaam bi mooy woote bi diine bi maanaam kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah bis baa ngi noonu di am nag yemoo ak le 13 fii ci Madinatu Salaam ci boori kàdd gi nga xam si ni tey fii daara ji boo fi duggee rek sa xel day daal di dem ci ki ñu tuddee daara ji ak way juri ki yor daara ji muy Cheikh Ibrahima Mbaye nga xam ni moo nekkoon ñaareelu xalifa kër maam Cheikh te lenn ñor ko woon nag lu dul alxuraan ak liggéey waaye Serigne Sam miñ ko dippee it nag dara ñor ko woon lu dul alxuraan ak liggéey kon jàpp naa ni képp koo xam ne gis nga suñu appel bi rek ñu ngi lay fàttaliwaat suñu bis boobu di am nag le 13 février 2022 fii ci daara yi Serigne Sam Mbaye ñu den nag Serigne Omar Gueye nga xam ne njaboot la ci kër gi taalibe la ci kër gi waaye parent d'élève la waaye nag dafa àndaat ak dongay di liggéeyal Serigne bi ngir yàlla ak jëmmi alxuraan ak maam Cheikh mu yëkkati kàddoom def appel bi nga xam se ni moo jëm ci njaboot gi ak jullit yi sëñ Omar bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye bu baax a baax bu ngeen gisee mbooloo mi toog nag kenn waru leen a wax li xew ndax dañoo delloo mbattu rek ca ndaala ndax boo ganee àdduna ci alxuraan màgg ci alxuraan yaru ci alxuraan wëlbatiku di jàngal nit ñi alxuraan ci yoonu yàlla kon dañ laa fekk si rek ci li nga nekk man nag damay wax ci turu ndongo yi nga xam ne ñoo féete fii ci kër gi ndax ndongo yi dañ daan dem ci seeni moroomi ndonga di leen gis ñuy tari ñu daan nësër di am bis bii yàlla dogal na nag jàpp nañ ko muy le 13 di tombeek bisu dimanche di ñaan képp kuy mbokk donga yi ak foo mën a nekk dëkk boo mën a nekk nga bàyyi sa yitte benn bés du la yàqal dara nga ñëw siggal ndonga yi ànd ci mbooloo mi fekk li ndonga yi di tari du la yàqal dara di woo sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk kër maam Cheikh ndax gannaaw daaray alxuraan ji ay taalibe lañu te it képp ku doon taalibe maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye bis bii tey war nga cee teew di wooy mbokkam yi nga xam ne moom la séqal maam Cheikh ndax moom mii mësuta daniir lu ci bisu kenn ku ko woo ci tudd moo fay jiitu ku ko woo ci leneen lu dul lool li kenn mënta lim moo cay jiitu kon nag am na bis boo xam ne bisu daaraam la mësta nangoo woote bis jamono moo dox comme ni ko seer bay waxe waaye bëggul woon sax liggéey ndax liggéey ci suuf moo gën liggéey ci kaw nit ñi di gis te ñoom dañuy def ngir yàlla kon nag ñoo ngi woo suñu mbokki taalibe yépp képp ku yaakaar maam Cheikh bisu dimanche boobu incha allahu rabbi na nga ko fas le 13 boo ko déggee jotli ko sa morom incha allahu rabbi ñu waajal ko yàlla nañu yàlla ma ñu yegg ci jàmm ak salaam barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye te lépp luñ ci ñaan suñu borom defal ñu ko. jërëjëf Serigne Omar Gueye ci kàddu yooyu nga xam ni yëkkati na ko nag jëme ko ci daara yi Serigne Sam Mbaye waaye xam nga nag bu ñu waxee daara wax jàngalekatu alxuraan dañuy faral di wax ni jàmbaar ju tedd ci Serigne Sam Mbaye da daan wax ni xam-xam ak yar benn mun cee dem bàyyi moroomam te bala ngay taxawal daara na nga saytu jàngalekatu alxuraan bi ngay tànn ndax wayjur yi lay jox seeni doom yaakaar a tax
te daara ji ku fi ñëw gis gone yi fi nekk seen yar ak seen i teggin ak seen alxuraan nga xam ni sëriñ bi dafa tànn ku yaru mu dénkal leen gone yi kooku nag mooy yëkkati kàddoom ci turu sëriñu daara yi nga xam ni ñoom la seqal liggéey bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp rawatina kilifa yi fi toog bu ngeen gisee nag dajaloo bi xam ne bis moo am fii ci Médina Salaam daaray sëriñ Sambay man Mouhamed Diop may taxawu xale yi féete leen ci wàllum njàng alxuraan bis bi nag moo ñëw le 13 mars incha allah buñ ci àggee ak jàmm ñuy ñaan ñu egg ci ak jàmm commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin képp koo xamante si nii yaa ngi dégg sama appel maa ngi lay woo ci jouru bis ba rawat na sun mbokki daara yi ak képp koo xam ne alxuraan ñor na la bisub alxuraan tamit ñor na la ndax du kenn ku moo wootee ku dul alxuraan ndax alxuraan kët mel na ne amul dara loo xam ne mën nga koo teg bët fi mu toll nii wala nga teg ci sa loxo ne lii waxi yàlla la wala nga ne dafa bokk ci melaw yàlla yi lu dul alxuraan kon bàyyiwun kenn murit tijaan xaadir laayeen képp koo xam ne yaa ngi dégg sama baat rek alxuraan moo woote le 13 mars incha allah ñu koy amal fii ci Médina Salaam daara sëñ Abdou Aziz Mbaye ñu ñaan yàlla yóbbuñu ko ak jàmm ñu xew ko xew jàmm macha allah xale yi tari lu set a jag incha allah ñoo ngi jégalu ñëpp di leen baalu xaq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kàddu yooyu nga xam ni jàngalekatu alxuraan yi yëkkati na ko waaye nag xam ngeen ni jigéen moo njëkk a joxe léppam ci lislaam muy alalam muy dooleem waaye daara yi nag fi ñu toll it ndeyu daara di ci liggéey liggéey yu am solo soxna Mbène si nag nekk fii ci daara yi Serigne Sambay ànd koog Serigne beeg jàngalekatu alxuraan yi di woote nag soxna yi nga xam ne ñoom la seqal njaamu gi yëpp soxna Mbène bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyoo ci kàddu sëñ bi di woote nag ci bis bi di ci woo suñu mbokk jigéen ñi yëpp di ci woo mbokk ndey daara yi ñu ngi leen di woo ci bis bi di ci woo ñëpp képp kuy béggi alxuraan rek ñu ngi lay woo ci bis bi di ñaan yàlla mi am fay yàlla nañu fayal sëñ bi moom mi tàggat xale yi ci lii ba ñun ñëpp ñun ndey daara yi ñun ñëpp rek ñu kontaan ba ku ci gis sa morom sax danga naan sa doom danga naan ko yóbbu sa doom ci daara ji te lépp rek gis xale yi ni ñuy doxalee macha allah jàng bu set ñu ngi kontaan bu baax di woo ndey daara yëpp bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juub bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp. kon mbokk yi comme niñ ko waxee léegi rek xanaa ñu jukki leen li nga xam ne mooy programme bi li ñu war a joxe ca bis ba incha allahu le 13 buñ ci yàlla yóbboo ak jàmm incha allah. kon loolu ñi ngi leen koy xamal nag ne bis boobu ñi ngi ko def ci ndigalal Serigne Sayer Mbaye di xalifa Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye radiallahu taala anhu ak ndigalal Serigne Alioune Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh naa Cheikh Ibrahima Mbaye di ko def it nag ci ndigalal Serigne Abdoul Aziz Mbaye mi nga xam ne moom moo sos daara ji nekk ci daara yi Serigne Sam Mbaye ji nii kon bu ñu ci yàlla yóbboo ak jàmm ak salaam incha allah bu ñu xëyee danañ dalal gan ñi bu 9h jotee bu neexee yàlla danañu dalal gan ñi buñ ca jógee bu neexee yàlla ñu woo xale yi ñu wane lenn ci li nga xam ne loolu lañ leen doon jàngal ndax loo xam ne jàng nañ ko lu bëree bëri wane ko ci benn bëccëg du fa xaj rawatina alquranul karim waaye danañ ci barkeelu jullit ña fa nekk barkeelu dégg kàddug suñ borom bi incha allahu su ko defee it dana am waxtaan woo xam ne Serigne Sam Mbaye mu Serigne Cheikh Mbaye radiallahu taala anhu moo ko fa war a joxe muy waxtaanu lislaam waxtaanu diine delloo si nit ñi delloo si jullit ñi bu neexee yàlla loolu it mi ngi ci biir programme bi naka noonu it xale yi yëpp incha allah danañ fexe ba kenn ku nekk barkeelu ci ndax bisub barkeelu la ci alxuraan ji suñu paree danañ ko defaat beneen waxtaan boo xam ne Serigne Abdou Mbacké Dia moo ko war a taxawee incha allah suñu demee nag ba nga xam ne ñaari waxtu jot na bu neexee yàlla ñu daal di maanaam def jox Serigne bi mu def ay kàddoom ñu daal di ñaan incha allahu bu ko defee la jëm ca wàllu bernde ya xéewal ya incha allahu moom moo cay topp rek bu neexee yàlla kon daal programme bi noonu la ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te képp ku ci def sa dërëm mbaa saw ñaq mbaa sa xam-xam mbaa sa xalaat yàlla na la ko yàlla fay yàlla na la ko alxuraan fay ndax bis bu mel nii buñ koy woote kët ku ne xam na ne kenn du ne lenn indil lii wala indil laa ndax ki sos daaraam te Mustafa yu kenn du ñëw ba bis bii mu naan def leen lii wala def leen nang waaye nag ñun ñiy wéy juru xale yi ak ñun ñi nga xam ne lislaam rek a ñu ñor ak alxuraan woote baa ngi noonu bu kenn xeeb loo ci mën a def
ki am téeméeram na ko joxe ki am junneem na ko joxe ki am millionam na ko joxe te def ko ngir yàlla yàlla mooy fay alxuraan moom loo ko lebal bu soobee yàlla incha allah bu ëllëgee da nga jot njëkk ndax yonent bi nee na ñaar danañu ràmm ëllëg bu yowmal xiyaamee alxuraan ak weeru koor kon nag alxuraan ku ko lebal yàlla nga lebal kon ñi ngi leen di woo yéen ñëpp ci loolu kenn ku nekk daal bu ñëwee lépp lu man ci dooleem na ko def incha allah ngir alxuraanul karim yàlla nañ ci yóbbu yàlla yóbbu ak jàmm may ñu teew ko ak jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay radiallahu taala anhu Serigne Saer ak ñi nga xam ni yëkkati nañ fi kàddu yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Serigne bi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala moom muy suñu borom yàlla nañu ci yóbbu muy am le 13 yemoo ak dimanche waaye bis mi nag ginnaaw Serigne Saer Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa kër maam Cheikh ak njabootu kër maam Cheikh Mbaye Serigne bi nag mi ngi ci woo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp rawatina fii ci Louga tam bokk ak ñoom dina jeg lislaam ji ak alquran yi ginnaaw biñ ci jiitalee nag Serigne daara yi nga xam ne Serigne Ndiaga Mbaye mooy président bi président régional bi Cheikh Ibrahima Dramé nekk président départemental bi ñu ngi ci woo nag képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bi moo xam mu nekk Serigne daara wala kuy taxaw daara ndaka noonu tamit kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci Louga yëpp ñu ngi leen di woo di ci woon ak sëñ Mahamadan Mbacké moom sëñ Mourtala Serigne Cheikh Tidiane Sall nekk xalifa sëñ Abbas Sall waaye di ci woo sëñ Pape Oumar Ndiaye Sarr nekk njabootu kër Soxna As waaye di ci woo njabootu Omar Yan gi ak chérif yi Surafa yi nga xam ni ñoom ñëpp alquran rek lañu yëg te sëriñ bi loolu la yëg moo tax mu amal bis bii tey jagleel ko gone yi ndaka noonu tamit fàttewun ñi nga xam ne ñooy ndeyu daara yi te soxna Seynabou Sall bintu Abbas nekk ci bopp bi ànd ko ak soxna Fandiaye Seck nekk président départemental bi waaye soxna Awa Sile nga xam ne moom mooy présidente daara yi Mam Mor Mbaye nekk fee ca sanc boobu ñu ngi koy fàttali bisam bi bis bi nag ni ko sëriñ bi bëggee mooy lépp doon alquranu karim ndax ñaar bi ci jëkk mooy wajuram wu tedd wa alquran rek la tegoon bëtam ba waaye ki dippee waat daara ji alquran la teg bët bi te xale yi nga xam seen ñoo nekk ci daara ji tamit alquran lañ teg seen bët ku dégg loolu mooy sa woote wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu